asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal ñu ñëw tey joxe benn sarax bu am solo ci ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiwu Capricorne muy jaddiyu mu nekk biddiw boo xamante ne si bokk na ci biddiw yi gën a jafe wala sax mën naa jàpp ne mooy biddiw bi nga xamante ne si moom moo gën a jafe ndax biddiw bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner mooy suhal bokk ci yi nga xamante ne si moo gën a sori te it nekk biddiw boo xamante ne si moo gën a lëndëm li ëpp ci ñoom seeni mbir dafay jafe te it li nga xamante ne si moom moo ci gën a jafe mooy ñoom lu nekk dañ koy def dañuy ñaan lu fu ne dañuy génnee sarax bu ne mais pour ñu gis résultat dafay nekk loo xamante ne si dafay jafe ñu bari ci ñoom dañ naan la man dama dem ba dama découragé wu daanaka sax duutuma dem fenn wala sax ñu naan la gëmatuma kenn ndax lu nekk def naa ko mais toujours bu ma defee dafay mel ne sama mbir dafay gën di jafe sama mbir dafay gën di dëgër loolu moo tax ñu leen di baaxee sarax bii nga xamante ne si ñi nekk ci Capricorne bu ñu ko defee incha allah suñu borom dina leeral seen mbir seen biddiw dina nekk loo xamante ne si dina leer te li ñu bëgg ci seen àdduna suñu borom mën nañ leen ko amal. pour yeneen biddiw yi nag ci live yi nga xamante ne si moom la ñuy def samedi bu nekk 21h rek lañ ciy wax incha allah wala ñeneen ñi nga xamante ne si dañuy ñëw ci cabinet bi pour seeni consultation seulement. bu fekkee sarax bi nag nii lay demee nit ki dafay wut 4 kilos guro bu xonq ak guro bu weex moom lay wut ba mu mat 4 kilos mu wut ñeenti kaamilu alquran 4 kaamilu alquran bu ko defee mu wut 7 kilos suukar ak 3 litres ndox ak 7 mètres percal dafay bàyyi ba bisub samedi ginnaaw bi nga xamante ne si jant bi génn na mu teg si jaadaam mu jël 7 mètres percal yi mu lal ko mu toog ci bu ko defee mu jël guro gi ak kaamilu alquran yi bu ci nekk mu teg ko ci ñeenti xibla yi daf koy wër maanaam dafay jël benn kilo gura ak benn kaamilu alquran mu teg ko ci kanamam jël benn kilo gura benn kaamilu alquran teg ko ci ginnaawam jël benn kilo gura benn kaamilu alquran ci wetu ndeyjooram benn kilo gura benn kaamilu alquran ci wetu càmmoñam bu ko defee mu jël suukar si mu nekk ci kanamam mu jël 3 litres ndox yi mu teg ko ci kanamam bu ko defee mu daal di sikkar ginnaaw astaghfirullah julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu sikkar ayatul kursi yi allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba mu jeex mu sikkar ko 313 mu sikkar bayit bi ci barhut muy tufit kawkab yi yaa rabbi nuuran wa bahjatan madad dahra wal ayaamu yaa nuuri jaljalat mu sikkar bayit bi 313 bu ko defee dafay jël loolu mu tifli ko ci ndox bi bu ko defee mu daal di jël suukar bi nga xamante ne si moom moo nekk ci kanamam juróom-ñaari kilo yëpp bu ci nekk mu raay ko ci yaramam ba mu daj mu boole yëpp nag mu génnee ko comme sarax ndox bi nga xamante ne si moom moo nekkoon ci kanamam bu ko defee mu sangoo ko ci bis boobu bu paree sikar bi rek day jël ndox boobu mu sangoo ko jamono bi nga xamante ne si ci lay def sikar bi nag dafay taal benn si ñetti cuuraay yi buñ ci am baax na bu amee xiltit moo gën bu ko amul bu amee mustaka baax na bu amee xissal aswat baax na ñetti cuuraay yooyu moom lay taal jamono bi nga xamante ne si moom lay def sikar boobu bu paree mu sangoo ndox bi jël li nga xamante ne si mooy kaamilu alxuraan yeeg guro gi ak suukar bi ak perkal bi lu ci nekk mu saraxe ko nu mu ko joxee baax na incha allah képp koo xamante ne si da nga taxaw ci biddiwu Capricorne te say mbir nekk loo xamante ne si dafa jafe trop nga def lu nekk gisoo résultat boo defee lii suñu borom daf lay mën na la dimbali ki nga xamante ne si nag mënu ko def mën na xool koo xamante ne si mën nag ko defal mu defal ko wàññiwul dara maa ngi leen di jaajëfal dig daje beneen yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.